Salam guys dal leen baax si li nga xam moom mooy seen journal patriotique ñu ànd si ak ki nga xam moom mooy seen doomu ndey Tarma bon juste di leen fàttali que ni ki nga xamante ne moom moo di Ngagne Demba Touré nee na bi mu jëlee fonction mu ngi fekk 13 billions ci li nga xam moom mooy compte SOMISEN yi actuellement yóbbu na ko ba 455 millions la économisé gis ngeen loolu 455 millions ki nga xam moom mooy DG wu AIBD di Cheikh Abibulaye Dieye moom a réussi à économiser li nga xam moom mooy 63 milliards kii di Abbas Fall porte na plainte contre Adama Gueye ak 3 autres personnes parce que dafa am loo dafa jàpp ni moom dañ kaa tuumaal li nga xam moom la ko Adama Gueye wax parce que kii di Adama Gueye wax na que ni moom mii lee di Abbas Fall dafa jot 5 milliards genre si affaire dossier ASER beeg yooyu noonu def na ko si post page Facebook am ki xam nag moom mooy Abbas Fall porte na plainte kii moom mooy Cheikh Khadim Bamba Cheikh Khadim Bamba moom annoncé na que ni DG wu ASER bi di Jean Michel mu ngi am plainte ba muy def en cours. ok candidature Ousmane Sonko mujj naa jàll d'après recours bi nga xamante si bii waa coalition Sakku Wallu defoon nañ ko si ki nga xam moom mooy Ousmane Sonko pour mu bañ a dem si élection législative yi mujjul jàll c'est-à-dire Ousmane Sonko bàyyi nañ ko mu jàll ok ak candidature Barthélémy Dias aussi tamit accepté nañ ko pour mu jàll. gars yi c'est facile ah loolu lañ jël rek xëppoo ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko yéen ñu ne wax naan Ousmane Sonko moo nekk si derrière ki nga xamante ne si bii moom moo defoon recours contre candidature Barthélémy Dias. maintenant léegi accepté nañ ko léegi lan ngeen wax waa koñ bi yéen arrêté lépp lu ñëw rek ngeen bëgg ko xëpp ci kaw Ousmane Sonko te ngeen joxe seen ay idée ngeen développé gëm seen bopp def li ngeen di def Ousmane Sonko yàlla moo ko def ci xol nit te mënoon na si dara loolu il faut ngeen accepté ko te ngeen jéem a développé seen bopp mu wane seen bopp. coalition bi nga xamante ne bii moom mooy sàmm sa kàddu ak coow li lu ñu bari yépp 16 départements dong la représenté la nekk. coalition bi nga xamante ne bii moom mooy sàmm sa kàddu composé ko ki nga xam moom mooy Barthélémy Dias ainsi de suite ñoom Thierno Bocoum ñoom Bougane waa PUR tout ça ñoom Anta Babacar Ngom loolu lépp ñoom ñëpp 16 départements dong lañu représenté xam nga instant yi fii 46 départements mais bu si boolee diaspora bi dañ nekk 54 départements si 54 départements yooyu yëpp ñoom ñu si représenté moom mooy 16 départements tout simplement. donc gars yi kon focus leen si li nga xamante ne si bii moom mooy élection yi kenn ku ne nga xool bu baax ki nga xam moom ngay voteel te nga xam ni Assemblée nationale bi lépp lu fa waay def jàpp ni responsabilité wu peuple bi yëpp la c'est-à-dire ñi ngeen di voté xool leen ko bu baax. te yemul foofu de coalition bi nga xamante ne si bii moom mooy takk wàllu c'est-à-dire ñi nga xamante ne si bii ñoom ñoo jógee ci pouvoir bi ñoom tamit 36 départements dong la ñu représenté 36 départements si 54 yi. 36 départements lañu représente aussi te ñoom ñoo jóge woon ci pouvoir bii passé te coalition takku wàllu la takku wàllu ñoom ñoo boole boo xoolee fi ñu représenté moom mooy 36 départements bu dee waa sàmm sa kàddu ñoom 16 départements la. li nga xamante ne bii nag moom mooy Amadou Ba parti xaw moom mooy jàmm ak njëriñ xaw ma genre moom nag mu ngi représenté wu ci 48 départements yi au moins sax mënta ne mais nag gis ngeen coow li nga xamante ne bii am na ci parti yi ngeen gis. ay coowal fii kii nangam kii di jugee fii di dem fële xam nga ñoo xam ne duñ ànd des fois loolu la loolu moo nekk li nga xamante si bii moom mooy xibaar yi fi jot a am di leen wax bu baax di leen abonné chaîne bi pour que ngeen mën di leen jox li nga xamante si moom mooy les informations en temps réel di wax que ni bu fekkee joxe nañ fi loo xamante ne si bii nekkul lu dëgg jàpp leen du suñu tayef te nekkuñu di wax loo xamante ne si bii suñu coobare mooy du dëgg c'est-à-dire dañu fay ñëw pour jox leen li nga xam moom mooy information di leen sant bu baax di leen gërëm di wax ngeen abonné bu baax suñu chaîne bi jërë ngeen jëf merci beaucoup les amis. bi mënul gën daan ne photo Ousmane Sonko du ko wax mais li indiwul consensus bi mooy c'est que ñoom ñoo ne photo Ousmane Sonko bu ñu ko bàyyee en format petit daf leen avantage parce que xam nga bu fekkee dafa am bulletin bu gudd bi la nii da nga gis ci ruq bi nii da nga gis mais bu def format bi nii photo bi day feeñ carrément léegi nag ñoom nag loolu la ñuy bañ waaye ñoom xanaa seen i leader du ñu nekk ci photo yi ci bulletin yi ah loolu la moo tax ma ne ki ragal photo Sonko mais kooku du jàkkaarloo Sonko physiquement ñeneen ñi am nañ seen kanam propagande bi mën nañ leen ci def waaw mais gis nga moo tax ma ne tey kon yow Sonko vraiment tu nous as coûté cher parce que on aurait pu faire une économie de 8 milliards ñun fan yi nga xamante ne gars yi dañu dëkk bi dafa ndóol kay wax dëgg yàlla ñoom mën nañu dimbali ñu économiser waaw mais ñoom fi ñu toll nii carte 8 milliards day moo leen gënal que ñu def photo Sonko ci bulletin yi en format bien sûr en format restreint